asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di dellu siwaat ak yéen ci seen naafilay weeru koor kon tey noo ngi ci guddig juróom-ñeenteel gi nag naafila ak ñeenti rakkaa la ngay julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal dooga safa wiitar rakka bu ci nekk nga jàng faatiha benn yoon ak tabat yadda ñetti yoon ak qul huwallahu benn yoon rakka bu ci nekk faatiha benn yoon tabat yadda ñetti yoon ak qul huwallahu benn yoon loolu nee nañ ku ko def des na ko bindal tuyaaba yi muñkat yëpp te xam ngeen ne inna allaha maa sabirin al alquran wax yàlla ànd nag way muñ yi ak santkat yëpp te ñi sant itam yàlla def leen a bëgg lool ñoom ñaar ñooñu daanaka ñu ëpp daraja ci suñu borom muñkat yëpp ak cantkat yëpp seeni tuyaabo danañ ko bindal bu jullee julli gi te dana mel ne itam wàccee na kaamilu alxuraan te des na ko bindal tuyaabo yi ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane koo julli te des na digal ñaari malaayika ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaabam ba bis penc te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te dana ko dimbali dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp te bu bis penc ba des na ko boole ci ña nga xam ne duñu gis lu leen ragalloo mbaa lu leen di jàqloo des na ko boole ci ñi nga xam ne bis penc duñ gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqloo te des na ko ubbil itam bu bis penc ba juróom-ñetti bunti àjjana yépp mu dugg ci bu ko neex te deesu ko xisaab kon loolu mooy njariñ li lu rëy rëy la yàlla nu ci yàlla dimbali te taxaw nu ci kon seen mbokk Sëriñ Bàlla Loo moo leen ko doon jottali di sàkku ci yéen ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah